ño bok rew bu baxé ñun ñep la baxal bu rew mi di bax duñu né day bax ci mu wa passef bon ci ñëlé loolu dañ koy baye politiciens classiques yi nga xamné sét do rew mi lañu xam way yag nañ leen wax ni bis bu ngeen ñu denké xamatu ñu fi militant passef ak du militant passef citoyen sénégalais lañu xam ñep bok yëm ci rew mi ku nekk sa mérite mo lay jox li nga wara am waye ku nekk rew mi dina la garantir un minimum bo xamné war nga ko mëna am ci sa rew kon ñepp la waxal nañu deglante waxtu wi ñu toll du waxtu tiaxan te Macky Sall ci tiaxan la ne ndax japp na ni dajale ay nit di def ay combinam tok teju palais di def ay combinam jënd ay juge ak ay procureur corrompre len di len deflo fexé ba mobiliser armée police ak gendarmerie neen ko yëngu door len fogg na ni loolu moy sotel ay plan way jumna may ñaan ñu deglunte bu baax ci limay wax ni ba ci ñeuk way dama bëgg kenn ku nekk ci ñun mu japp limay wax ni moy Macky Sall bayiwul delul gannaaw fam neewon tay la fa gëna nekk moy numay def ba passef ma takali bob bi ak yaram ji te ku xol communiqué gouverneur li nga xamni lañuy wajal don ko wajal bu yagg te ñemeguñ ko def moy mu ñuy def ba tas parti passef lolou mo waral japp yu bari passef rek nekul parti ci Senegal 700 personnes nga japp ko ci kasso yi ci ki bind na ci Facebook ki japp nañ ko ci manifestation lolou rek moko waral lolou mo waral acharnement bi muy def ci Ousmane Sonko budé nelaw nañu nak ba japp ni parce que Macky Sall annoncé na ni dotul candidat wax ji jeex na tay la combat bi commencé bis bu ne mané len kenn ku ne li nga mësa def ci xex jappal ni defo won dara da nga don entraînement waye muso xex tay la xex bi di commencé Macky Sall dafa di nit ko xamné dañ dafa sefon bopam lumu atanut ta ba tay di mi ngi sef bopam lumu atanut suma koy joxe ci misal dafa melni ko xamne dafa dugg fenn fekk fa ay alal gu beuri li peureum la li urus la li jamaala ki xeureum yorul auto yorul fas yorul dara da ko wara yenu ci xeureum mu yenu peureum bi urus bi ak jamaa gi lepp mu yenu ne lay yobbu bimu genné ba ci biti gis ni atanul mbirum mu xamni pour mu dem il faut mu am lu mu yenni wa koku su yenni la lay ñëk yenni day sét liñ gëna ñak valeur ci mom mu yenni ko motax përeum bi lay yebbi lay ñëk yebbi përeum bobu nak mo néwon 3e candidature bi mom la Macky Sall yebbi mu déssé mo né légui na doxat touti budé atanu mo mbiri su yebbi wat la lay yebbi wurus bi lay yeb parce que jama gi epp valeur ci mom suma koy delo ci suñu situation bi Macky Sall dafa amone problème 3e candidature am problème candidature Ousmane Sonko liko gëna yittel moy Ousmane Sonko baña nek candidat motax peureum bi moy 3e candidature mom wacc nako waye lolou yeb c'est pour mëna gëna concentré wu ci li nga xamne mom jama la ci mom motax li lepp mu ci ray bopam li waral li yag na ko wax moy nit ngi ni go xamne dafa dajale ay mbir yo xamne kumu dajje ci mom rek dina la yak so moytul sa bop ba ci ñeuk moy en mbagnel gogu moy jur choxor en gogu mu am ci ñun japp ni ñoko yakal lepp ndax bimu démé ba japp ni note na ñepp teunk na ñepp ndax bari na say morom yo xamné bimu tollé ci fagagal len def nako ta dara yëngul ci réew ñi mu fadd len ñi mu tejj len kasso ñi mu genn len réew yalla def bimu yexé ci ñun yow askan wi nga taxaw ne ko duma la sétal lolu mo yaq lepp ba ci 3e candidature bi bari na ñi wax lolu tay ji waye yalla xamna ni
bu amulon Ousmane Sonko ak Pastef ak fiñu jaar ak Macky Sall ba neewal ko doole tay gisuma Sénégal lan moko mënon téré foncer vers sa troisième candidature lolou lepp ñep xam nañ ko waxuma parce que dañoo reuy wala dañoo bëgg revendiquer mais gis nañ né nañ gi ni dara néw ci lolou nak Macky Sall duñu ko mësa bal depuis mars 2021 sa su songé daana fal def ko en gogou mo jur li muñuy tek ndax situation bi may dund tay ban acteur politique ci Sénégal bamu daj lañu tej keureum teguñu ko ci justice décision justice teguñu ko ci décision administrative ludul Macky Sall mo xey rek né Ousmane Sonko neexuma dem len ngeen dem tej ko kasso dem len ngeen dem tej ko keureum waratul genn waratul dox soxlam xam nga France président Macron am sañul xey rek ne bon Marine Le Pen wala Mélenchon dem len ngeen tej ko ci keureum États-Unis Joe Biden ñëmew ko xey rek ne dem len ngeen tejeul ma Trump amul ci benn démocratie ci aduna le Sénégalais pou ngoy sétan melni lu normal da na ci delu ci ndax lim ñuy galankor bari na en bi dafa dem ba Macky Sall da ko transposer sama njabot man sama dom barki dem don def baccalauréat yalla def na amut ñi ci sante yalla duma ne li moko téré am de waye bokkon na ci liko sonal ndax xalé bu tollu ci wara def examen ñu tejj ce que bo re genn dañ lay fouyé sa auto tok na lu mat ay fani fan ci fekk baccalauréat bi djégena ñu tejj fi bañ ne kenn du genn ci sama kër bu mënul dem jang su dul won wa école am ñu jog bloqué cour yi ne tank soy bu sonko ñewul jang ci duñ ko duñu bay mbir mi peut-être duñ ko don bay mu dem préparer examen fitna gog nga tek ko ab xalé buy def examen ci jamono joju mom ana njabotam ndax Amadou Sall dafa gën sama dom man ma ngay yek avion di jadd fi di dem fele di dugg ci balé bi nan day dem ko recruter ay nerf lu ko neex mu koy def ci rew mi est-ce que mom dafa gën sama dom té lépp nak ci alal rew mi lañ koy défé jamono joju ana soxnam mu ngi dox ay soxlam man ñu bëgguma ko téré sama fam demb ñenti fam mi ngi ni amuñu wifi ci kër gi demb wa free ñu wolen ñu ñew ñu téyelen feulé commissaire bi né duñu dugg ci sama kër pour ñew def réseau bi dalal na ñu kérok ci plombier bi dal nañu ci maçon dal nañu ci kuné ñen duñu dugg ci kër gi pour ñew réparer ñen japp ni lolu jaadul bu ñew ñu woté ñu leen dem leen comme bañ leen gën dugg ñu nañu vérifier leen li vérifier biñu vérifier dañu dem ba ci biti gis ni ndekete fil bi câble bi dañ ko dag ak si wala paka mo lolu sabotage pression yu ak fit de bobu ga tek ko sama fami lolu sudul en lan la doon ko xamne buñu tuddé turu Ousmane Sonko sa kanam sax ngay bëgg waccu waye gis nga en du lorté nga ayir fo gis kuy dundu en rek mom la lo en nga di lor mom lay détruire.